jóg way Bichri Ngébou TV surtout sa rak Baye Cheikh Lo Bichri. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillahi la aqi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala summa as-salatu ala khayril wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. watal kiram, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ginnaaw bu ñu sante borom bi tabaraka wa taala ci may gim ñu may ñu teewaat jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ koo jotaayoo ci waxtu wi ak ci barab bi di jullee ko sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mi nga xam ne moom la ñu joxoon ñu war koo roy. ginnaaw loolu ñu del ci waat ca laabire yi nga xam ne baaxoo nañ koo def. bokk na ca naka la ndaw di def ba am tawféexi borom bi tabaraka wa taala ngir mu mën a am barke ak am jëf ju rafet. naka la waxambaane di amee tawféexi borom bi tabaraka wa taala waaye am barke mooy mu am njariñ waaye jëf ju baax. jaam bi war naa bàyyi xel ne dundug doomu aadama ajalun muhaddada ab dig la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala daa am fu mu koy yemale, daf ko limité. te dig boobu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf ko nattal doomu aadama ji kumpa la ci moom. laa yaalamuhu illa allah, kenn xamu ko ku mooy borom bi tabaraka wa taala rek moom mi ko natt, lu mooy ku mu ko xamal ci ay gaayam. moo tax ku am xel ci ñun war naa bàyyi xel ne ku war a farlu la ci jëf lu baax, jëf aw yiw, waaye jikko ji aw yiw jël ko boppam fii ci àdduna ji mu nekk nga xam ne mooy am nattuwaayam. bañ a neenal rek ak dundam ci ay mébét bàyyi jëf. dañoo wax ne am na benn waay boo xam ne ñëwoon na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax ko ne ko yow ndawal yàlla li ayun naasi xayr, kan ci nit ñi moo gën? qaal man taala umruhu wa xasuna amaluhu. yonent bi alayhi salaatu wassalaam tontu ko ci laajam boobu ne ko ki gën ci nit ñi de boo ma koy laaj mooy ki nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala defal na ko fan gudd ba noppi mu doon ko rafet ay jëf. aw fanam gudd na waaye nag def na ko ci ab topp yàlla. niki noonu it ñu laajaat ko kan ci nit ñi mooy ki nga xam ne moo ci yées. ayun naasi sharrun qaal man taala umruhu wa saa amaluhu. ne ko ki yées ci nit ñi de mooy ki nga xam ne aw fanam daa gudd lool, gudd aw fan la, waaye nee na ay jëfam ñaaw. nee na kooku mooy ki nga xam ne moo yées ci nit ñi. kon gudd aw fan ñu ngi koy ñaan baax na, waaye nañ ñaan borom bi tabaraka wa taala tënkuñ ci ak jub ba nga xam ne fan yooyu dañ koy jëf ci ak topp yàlla muy ak baax. waaye borom bi tabaraka wa taala musal ñu ci koo xam ne it aw fanam dafa gudd ay jëfam ñaaw. yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxaat na ci lu dul loolu ne tuuba liman taala umruhu wa xasuna amaluhu. texe ñeel na képp koo xam ne borom bi tabaaraka wa taala may na la ay fan yu bari nga doon ko gudd fan waaye say jëfit rafet. kon gudd aw fan baax na, waaye ñaanal borom bi tabaaraka wa taala it ginnaaw boo ca góor-góorloo sa kem kàttan ci rafetal jëf ya. borom bi tabaaraka wa taala dafa wax ca suuratu Maryam wa ja'alani mubaarakan aynama kuntu
wa awsaani bis-salaati waz-zakaati maa dumtu hayya. yonent yàlla Isa alayhi salaam borom bi tabaaraka wa taala dañuy wax ak moom dafa wax ne sunu borom de def na ma may koo xam ne ku am njariñ la ku barkeel mooy ku am njariñ. nee na foo xam ne nekk naa fa rek nit ku barkeel lay doon nit ku am njariñ la waaye borom bi tabaaraka wa taala nag daf maa dénk ci julli ma di ci taxaw waaye dénk ma it ci joxe asaka ma di ci taxaw maa dumtu hayya li feek maa ngi dund. moo tax dañoo wax ne wa ja'alani mubarakan aynama kuntu dañoo wax ne barab bu mu mën a doon la ak jamono ju mu mën a doon. barke nag borom bi tabaaraka wa taala daf koo def ci xam lu aw yiw mooy fexe ba xam lu baax waaye wa da'utu ilayhi woote ci lu baax. boo fexee ba xam lu baax ba noppi da ngay woote jëme ci lu baax. am na ñoo xam ne mën nañoo doyloo ñoom ci seen bopp xam lu baax waaye dañ ko ittewoo ci seen bopp donc ñoom daal nañ fexe ba raw nañ fexe ba jàll. baax na nag ndax boo mënta rawatina jamono jii nga xam ne gindi nit yomb sa njabootu bopp sax léeg-léeg nga am kay jafe-jafe ci teg leen ca yoonu baax wa nga nekk rawatina keneen man ngaa tax nga ne man daal naa jéem a rawale sama jëmm rek. waaye nag bu fekkee ne mën nga caa yóbbaale kenn wala ñenn nee na góorgóorlu ca ci woote ci lu baax bu nga tax a découragé bu nga tax a tayal. kon barke dëgg nee na bokk na ca borom bi tabaaraka wa taala defal la nga xam aw yiw xam lu baax ba noppi nag di ca woote nga nag waxal la nga war a wax rek bu dee loolu war a def defal la nga war a def rek ngir ñu roy la ca waaye bul jàpp nag ne nit ñi moom boo wootee dañoo war a ñëw far force ndax loolu yonent alayhi salaatu wasalaam sax mayuñu ko woon ak yonent ya leen jiitu woon. kenn ku nekk ci ñoom woote nga ba sonn ca la ëpp sax ca ña la gënoon a jege ñenn ña seeni doom ñenn ña seeni soxna ñenn ña seen xeetu bopp ci wàllu deret ñoo leen di ko wet kon defal la la war rek yow. kon woote ci lu baax ginnaaw boo xamee lu baax xam lu ko waaye it wattandiku ab safaan muy tere yi nga moytu ca loo man moytu loo ko nit ña it ña nga xam ne mënal nga leen loo ca man waaye woote ci jóme ci borom bi tabaaraka wa taala ci say wax bu dee lu wax di def la woote yi jóme ci borom bi tabaaraka wa taala ci say jëf bu fekkee lu jëf di def la ngir ñu war la caa roy. képp koo xam ne toogaale nga ak moom na nga fexe ba wan ko melokaan man wan ko ay jikko yoo xam ne kookee dana sawar ngir toogaale ak yow ci waxtu wenn bu nekk. melokaan wa ci ab jotaay ma ngay tàmbalee ci yar sa jëmm yar sa xool yar say wax yooyu yëpp daa bokk ci li nga xam ne aw melokaan la woo xam ne nit ki daf koo war a amee rawatina koo xam ne da ngay gindee. niki noonu it dajale barke ba bokk na ca lay tax ku ànd ak yow am ak texe nee na mooy nga fexe ba gindi ko ci lii waaye bu mu xool lenn lu dul yàlla loo ko gën a tee bëgg na ko sëriñ ba waxee woon. kon jullit bi na bàyyi xel ne gudd aw fan aw lay la boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala daf la koo defal mbir la moo xam ne it saa yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala defal la ko war ngaa sant sunu borom lool rawatina bu fekkee jeexal nga ko ca topp yàlla. waaye yàlla ñu yàlla musalit nam waxe ci fan wu gudd woo xam ne la ca ëpp yow boo toogee rek sam xel du ca dal ndax doomu aadama moom fi mu ne lu mën a def bu ko doon nëbb nit ñi xamuñu ko muy doxit saa yu demee ba wér tëdd ci ab lalam xelam du dal dana yëg li mu doon def lépp bu doon lu mu doon wax la ci lu dëgg aw nar la sax dana toogal boppam bala ko kenn wax mu ne man de maa doon wax barab sànq waaye la may wax de xam naa ne du dëgg xaw ma lu ko nit ñi jàppe nag loola lu ab jullit war a wattandiku la. borom bi tabaaraka wa taala ca suratul Faatir boo demee dafa wax ne awalam nu'ammirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wa jaa'akumun nadiir. koo xam ne day taxaw di wax ñoom ñi nga xam ne ñëpp ñu woon ci digalul yàlla bañ tàbbal leen ci ab safaan ñuy wax naan sunu borom yàlla ñu génne ñu fii ngir ñu mën a def lu baax sunu borom ne déedéet yéen kay amatu leen ngàntul wax naan may ñu delluwaat adduna ndax ma yu ma leen woon temps bu ngeen doon dund boo xam ne ku bëggoon a fàttali ko mën nga caa fàttali ku bëggoon a deltu ginnaaw mën nga caa deltu ginnaaw ku bëggoon a tuub mën nga caa tuub ku bëggoon a xam mën nga caa xam ku bëggoon a leerlu mën nga caa leerlu bala nga agsi fii
waaye ginnaaw la ngeen nekkoon yéen a nga ca ci ak tëx akub luu continué ca loola tuubu leen ca ba ñëw fii nag ma dugal leen fii ngeen di wax naan axrij naa génn nañu fii ñu nekk ngir danañ jëf ju gën ji nee na déedéet awalam nuammirkum maa yatazakkaru fiihi man tazakkar te kat dama caa teg boole leen ak ndaw loo xam ne lépp lu leen lënt lu leen jaaxal ci seen mbirum diine wala seen digg ak seen borom moom laa doxale sama digg ak yéen muy yonante yi wa jaakumun nadir dañoo wax ne am na ñaari góor yoo xam ne ñoo ñëwoon ci yonent alayhi salaatu wassalaam ñoom ñaar nag doonuñu woon ay jullit ca jamono yooyu waaye bi ñu agsee dañoo tuub doon ay jullit ñoom ñaar ñëpp kenn ka nag borom bi tabaaraka wa taala def ko mu doon ko farlu lool xëy na moo gën a farlu ka ca des doonte ñoom ñaar ñëpp sax tuub nañu ñaar ñooñu nga xam ne dañoo dikk ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon tuub doon ay jullit kenn ki moom doon ko farlu lool moo gën a tar ki ci des moo ko gën a farlu ak farloom àgg na ca xeex ba nga xam ne moom la njëkk a dajeel da caa daal di bokk dem wuy ji ca dem ca xare ba yàlla ñëw ca ak coobareem nag far mu des ca xare ba moom waajooju mu sahid meneen mbokkam mi nga xam ne bokkoon naa moom dugg ci lislaam kooka moom des fa yàlla def kooka dund na ginnaawam am atum lëmm mbokkam moom doo ko faatu nee na loolu bi mu amee talxata radiyallahu anhu nee na daa gis ci ay nelaw gént mu mel ni moom mi ngi ci buntu aljanna moom talxa nee na mbir daa ànd ak ñoom ñaar ñooñu muy ñaari waay yooyu nga xam ne ñëw na ci yonent alayhi salaatu wasalaam te kenn ki faatu ca xare ba kenn ki dundaat am at ginnaawam nee na mu gént gis leen ñoom ñaar mu mel ni moom bi mu nekkee ci buntu àjjana nee na daa gis benn kenn ku génne ci biir àjjana digal ki nga xam ne moo mujj a faatu ne ko dugal àjjana bi mu noppee génnaat doog a digal ki nga xam ne moo faatu ca xare ba ka sax yi doon nee na bi mu noppee daal di génnaat wax ko moom Talxata ne ko acca demal yow dellu nee na lii nag bi mu amee moom Talxata moom mu nettali géntam bu yéeme gii ñu bari ci aw nit nee na ni ñëw yéemu lool ci ñaar ñi nga xam ne dañoo ñëwee woon yonante bi tuub ca kenn ki tar lool farlu lool gëm lool ba far dem ca xare ba daal di fay des kii des fi moom am at faatu ca dañoo gis ne ci mujj faatu ca li mu doon xare sahiidutoon kooku moo du njëkk dugg aljana loolu jaaxal leen lool wax ja di dem ba àgg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu nettali ko géntu Talxata gii nit ñi yéemu ci lool nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ne leen lu ngeen di yéemu ci loolu ñu ne ko ah yow yonente bi yàlla bi kat genn waa jii moom kii moom moo doonoon ku ëpp ngëm bu doon wax moo gën a tar daal wax dëgg yàlla moo gënoon a farlu cay daa dem ca xare ba faatu fa sahid keneen ki moom toog na fi ak at doog a faatu doonte mooy moo doon góorgóorlu la man ca yoon wa waaye kee daal xëy na moo ci gis-gis moo gënoon a taxaw nee yonent alayhi salaatu wasalaam wax leen ne leen ndax ki ko fi mujj am at ndax kooku jotu fee fekke weeru ramadan ñu ne ko ah kay mu ne ndax jotu koo woor ñu ne ah kay wooroon na ba de mu ne ndax kooku ko fi mujjoon jotu fee julli ay julli ñu ne ko ah kay mu daal ne kon atte baa ngoogu daal ne ki nga xam ne moo ko fi mujj kat woor na fi weeru koor julli fi ay julli yu bari sujjóot ay sujjóot yu bari kooku day li dox diggam ak kee nga xam ne mooy mbokkam moom mu sahidoon toll na ne diggante asamaan ak suuf kon daa mel ni bu doon ci dañuy xool rek ci xalaat day mel ni kee moo kon daraja waaye kii nga xam ne moo ko fi mujj loolu danañ ci dégg ne nit ki nay ñaani borom bi tabaaraka wa taala defal ko fan wu gudd ndax bokk na ci taxa raw niki noonu it am na benn mbokk moo xam ne it dundoon am at mu mat ginnaaw xaritam comme kee jot faa woor weeru koor jot faa natt asaka waaye taxawe julli yi ci koor ga nee na loolu yi ba mu amee boo xoolee julli yi ci am at ku la ko rawee na la daanaka lu mat junni julli ak juróom-ñetti téeméer yu teg 1800 ci ay julli rawee na la ko
dara teg sax ñaar fukk ak nangam ñaar fukk ak juróom wala ci julli farata yi waxuñu nag yi nga xam ne say coobare la yoo xam ne yow yaa koy def muy ay nawaafil ak tasbihaat ya ngay def ak tahlilaat ya ngay def muy sàbbaal yaag azkar yaag yeneen jëf yu baax ya ngay def te yooyu yépp ay jëf la yoo xam ne dañ koy natt ci diggante nit ki ak xaritam boobu nga xam ne moom la àndaloon loola la ko waral mooy mujj gum ko mujj ci àdduna moo waral mu am daraja ji toll noonu nga xam ne toll na ne diggante asmaan ak suuf waaye ndaw li waxambaane bi nan lay def ba am barke nan lay def ba mën a jëf-jëf lu baax nan lay def ba réussir àdduna bokk na ca gudd fan mu di ko ñaan waaye di ñaan borom bi tabaaraka wa taala gindi ko ci jëf lu baax daa bokk ci lii tax nit ki am barke jooju ak jëf lu baax mooy nga ñaan bari looy ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu gindi la ci jëf lu baax boo ñaanee sunu borom gindi la teg la ci jëf lu baax ba noppi nga ñaan sunu borom subhanahu wa taala it mu saxal la ñaar lañu bokk ndax borom bi tabaaraka wa taala mën na laa gindi ngay jëf lu baax gis nañ ko ba tey ñu jekki-jekki ba mu yàgg saytaane ñëw wàcc loola yoon wa moo tax da ngay ñaan sunu borom ba mu la gindee teg la ci aw yoon ba noppi nga ñaan ko it mu saxal la ca ba nga bañ koo wàcc ndax ñaan njubub borom bi tabaaraka wa taala dafa am solo lool julli gii ñuy julli boo demee ca Faatiha da ngay ñaan toujours ihdina siraatal mustaqim sunu borom yàlla nag ma teg ci yoonu jub waaye ñaanal sunu borom it mu saxal la ca nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana faral lool di wax allahumma ahyini ma kaanat il xayaatu xayran lii wa tawaffani iza kaanat il wafaatu xayran lii yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana faral di bari ñaan bii naan sunu borom maa ngi lay ñaan yàlla nag ma dundal saa yoo xam ne ak dund moo gën ci man waaye yàlla nag ma faati saa yoo xam ne dem nga ba xam ne faatu moo gën ci man kon bu dundee gënee ci yow ñaanal sunu borom mu defal la nga dund waaye boo doxee ba faatu gën ci yow ñaanal sunu borom mu defal la faatu gën am na ñoo xam ne léeg-léeg ñuy liggéey lu rëy ñu jekki-jekki ba mu yàgg rek ñu ne diw de dem nag ndaw wala nangam xamuñu lu ci sunu borom nam ndax mën naa am def na lu baax loo xam ne bu doxoon tuuti ci ay fan mën naa jamaj wala yu nuróog lool sunu borom bañ jëfam yàqu mu daal ko fay jële ca saasa kon kooka booy xool faatu moo gën ci moom kon moo tax yonente alayhi salaatu wasalaam daa ñaan boobu bokk na ci liy taxit ndaw am njariñ amal ko boppam amal ko société ba mu nekk mën a di jëf lu baax mooy na tàggat bakkanam di jihaad ak bakkanam lenn ci nit ñu baax ni dañoo wax ne saa yoo xam ne li ngay jàng ci alquran mi ngi dolleeku rek nee na sa barke day dolleeku sa barke waxtu day dolleeku am na ci koo xam nee na daara def noonu di dolli ba àgg ci bis benn bu nekk daana mën a jàng lu mat fukki isib di ko jàng loolay tàggatu ak jihaad ak bakkanam moo ko mayoon loolu bokk na ci li taxit waxambaane wi mu am barke waaye it mën a jëf lu baax mooy alxirsu ala talabil ilmi alsharciya xër ci sàkku xam-xam sharia xam-xam yi bari na xam-xam yi nga xam ne mën na laa jariñ bari na yenn yi njariñ li fii ci adduna la yëpp yenn yi day boole ñaar yëpp waaye nee na xam-xamu sharia nag na nga ko jiital fexe ba xam borom bi tabaraka wa taala lim la digal mooy lan ak naka lañ koy defee loola xam-xamu sharia moo la koy may kon ndaw li na fexe ba xër ci sàkku xam-xamu sharia waaye di jotaayu borom xam-xam yi na doon koo xam dana ñeme lool jotaayu baax yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne képp koo xam ne yàlla namm na ci yow ak mbaax namm ci yow aw yiw dafa lay déggloo diine man yuridullahu bihi xayran yufaqihu fi diin kon loolu bokk na ci li tax ndaw lu jëm ca yàlla am jëf ju rafet waaye mu am barke bokk na ca la ko koy mayit mooy i'tinaamul awqaat al mubaraka fexe ba waxtu yi nga xam ne waxtu yu barkeel la mu fexe ba bañ koo neenal lu mel ni bu ma nee def ay nawaafilam mu di ko def ci guddi ci sulusul layli gi waaye bu ma nee it muy def ay kooram waaye it bu ko mënee it muy dundal yennati bis yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf cee digee lu bari ci làmmañu yonanteem lu mel ni fukki fan yi njëkk ci weeru Tabaski ak barab yi nga xam ne barab yu barkeel la nga di ca siyaare lu mel ni ki Makka ak Madina bokk na ci lii tax waxambaane wi am barke waaye mën a réussir adduna man di jëf lu baax mooy nay fàttaliku ne moom mi amum xel xam ne kat
ak wéram borom bi tabaaraka wa taala daf ko jox di ko natt ba xam nu mu ciy def kon wér gi bu ñëwee na fexe ba gaaw balaa wér dee ñëw la ko war diggam ak boromam ci ak jaamu yàlla ci ak sellal ci ak maanu na ca góorgóorlu lu mu man saa yoo xam ne am ak waxambaane ngi bi muy borom bi tabaaraka wa taala jox na ko kàttan balaa ak màggata ñëw na ca góorgóorlu lépp loo xam ne doole da koy def ma jóg way bis mi Ngébu TV